AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News.
asalaamaaleykum mbokki Pire ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di jiital ci nuyoo bi xalifu dëkk bi Serigne Mame Abdou Cissé ak mboolem seen njabootam di nuyu it sama sëriñu bopp sama xarit di waa Pire di Oustaz Tahir Fall di leen jaajëfal ñi fi nekk yëpp di jàpp ci liggéey bi te di ko def ci coordination Assane Diop bi nga xam ne mooy coordinateur département bi mbokk yi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ñu yebal ñu doxal ko lu jëm ci côté bi yëpp ba egg daanaka Podor ñu dugg fii ci turam pour waxtaan ak yéen ci lu gàtt mooy ndax xam ngeen ni dimanche 24 mars 2024 incha allah ndax xam ngeen ni changement dina am Sénégal président Diomaye Faye nee na leen moom xamul tappale jubal jubbanti Sénégal nag dafa soxla ñett yooyu ndax li ñu tardé lépp nag lu weesuwul njublang bi nekk ci dëkk bi njublang ak dëng bi nekk ci dëkk bi tam ñu ràññee ko ci ñi nga xam ne ñoom la ñu mës a fal dénk leen la ñu waroon jël yóbbu ko ci tali yi yóbbu ko ci hôpitaux yi yóbbu ko ci école yi yóbbu ko ci ndox meeg courant bi ñu koy damm seen poos di dund comme ay buur ñoom askan wi continuer nekk ci toroxtaange loolu nag dina fi dañ de kon dama wax ni département bi yàlla def na nag élection bi ñu weesu département bi bokk na ci département yu fippu ne dana nañu sëkk ci caaxaan bi ak ci mbëbëm bi ba jël réew mi ba jël seen kàddu jël seeni voix jox ñu ko ñun waa opposition liggéey nag boo ko tàmbalee da nga koy yeggali élection législative bi dañ doon tàmbali donc élection présidentielle bii la ñu war a yeggali liggéey bi andil nañ leen candidat bu gën ci candidat yi xam naa sama digganteeg yéen xam naa cofeel gi ci am xam naa kóolute gi ci am moo wax leen ni est-ce que xam ngeen ni Bassirou Diomaye Faye est-ce que xam ngeen ni moom a gën a wóor man nii bëgg ngeen président buy liggéey donc jëriñ réew mi te du jël dërëm bu mu def ci poosam mun leen am ku gën Bassirou Diomaye Faye comme tappale yi ñeen di wax naan amul expérience nee naa leen Bassirou Diomaye amul expérience bu ñuy sàccee xaalis loolu amu ko def mosu koo def waaye expérience bu ñuy defaree réew moom am na ko comme Diomaye la ñuy gën Diomaye laa bëgg Diomaye dama ne Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye kon mbokki Pire yoon bi xam naa gudd ma feddal leen suñu mbégte ci teew fii li ma bëgg mooy bu ñuy lim dimanche ñetti fan a ci des incha allah bu ñuy lim ne ñii ñoo def 100% ñii def 80% ñii def 65% ba ñuy def 51%. dama bëgg suñuy wax Pire ñu ne Pire bokk na ci nga xam ne def nañu 100%. yéen a ko diggee yéen a ko diggee yéen a ko diggee te diggee bor la kon li may daanale mooy élection bu ëpp solo bii ñu jëm nii musul am Sénégal
dañu wax ni yàlla may nañu ci réew mi loo xam ne ci alal kenn ëpp luñu fi ne nii réew moo xam ne yàlla joxe na fa suuf suñuy mën a bay yàlla jox nañu naaj goo xam ne mën nañ ci am énergie solaire mu jox ñu ngelaw bu bëri goo xam ne mën nañ ci am énergie éolienne mu jox ñu géej goo xam ne 700 kilomètres de côte mu am ñu mën faa am jën gu doy sëkk waaye yàlla yemul foofu ci ñun de yàlla daf ñoo jox loo xam ne réew mu mus a am ba mu des réewu Afrique réew moomu defaru na mooy pétrole ak gaz ñun nag li ñu diglanteeg yéen jox leen ñu réew mi loolu nga xam ne ñi fi nekkoon sàggan nañu ba tay la ko jox ko tubaab yi ñu delloo sa ko ci réew mi parce que ñoo leen ko gën a soxla moo tax ma ne élection bii amul bu ko mës a ëpp solo réew nag dañ koy teg ci loxo ñoo xam ne seeni loxo set na waaye ku ñu ne leen fonctionnaire la moom ak Ousmane Sonko ñoo bokk école bu ñu jàngee génn bokk fi ñu doon liggéey moom mu nekk milliardaire te Ousmane Sonko amul ay millions kooku bu ngeen ko joxee réew mi yéen a taw tay na réew mi. Bassirou Diomaye Faye musul sàcc ci àddunaam te du mus a sàcc li mu am doylu na ko bañ na ba def na déclaration leen di benn kër laa am benn oto laa am sama compte bancaire lii moo ci nekk xanaa kay kooku mbiram leer na. mbokk yi Macky Sall bàyyi leen Macky wax naa leen keroog bi ñu def conférence de presse ne leen Macky dootul suñu adversaire moom dafay dem danger bi am mooy Amadou Ba nag ku musul dund du dee musul dund ci politique kon duñu ne dee na li des mooy dimanche ñu yéene ko ba biir bu weex tàll fëgg ko ci suuf jël réew mi defar ko au premier tour ñu leen gërëm leen sax asalaamualeykum wa rahmatullah. AGT News. dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw.